Moustapha jërëjëf Cheikh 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 Moustapha jërëjëf bi Serigne Bachir mu ñëw ànd ak nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy dongo yi ñu def fi dëgg taxawaay bu am solo lool mi ngi ni nag ñu ngi koy nuyu baax Serigne Bachir ñu ngi lay ziare baax di la jógee. ok yàlla na yàlla nangu ziar ñu ngi leen dolli nuyoo ci bis bu tedd bi tey ziare mbokk yëpp rek mbokk yi seetaan ak ñiy déglu ñëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu ci ay tawfeex ci barke très bien kon Moustapha sama réalisateur yaa ko dégg ci nuyoo bi am solo boobu sëñ bi mën nañoo xam tey say tànk fii ci kër sëñ Moussa lan la. tànk yi day moom tànki liggéey bu ñu sëriñ bi liggéeyloo ñu di ko jëfal si fi moom rek ànd ko ak njabootam gi mu booleel ngir ñu bokk ci ndigal yi nga xam ne moom lay taxawoo màggal gi moom Cheikh Moussa am pàcc bu mu ñu ci farale du ñu ko taxawaloo ñuy ànd ak lenn ci dong yi di ko liggéey di ñëw fi moom mu di ko taxawee ci kanamam rek di ko sante way juróom bu tedd loo di ko santale moom Cheikh Moussa di ñaan suñu borom gën ko doon leer loolu mooy taxawaay bi fii. voilà ma bëggoon nga dellusiwaat ba léegi bi ngay jàng yàq dongo yi dama dégg nga ne ko sa baay bu baax ba moo ma joxoon mbindam Seexul Xadim waaye loolu yëpp yow yaa ma ko gënal loolu bëggoon naa nga dellusiwaat ma relation boobu noonu lan moo ko waral. dara lu dul ab jaayante rek dañoo fekk wayjur yi tedd yi jaayante ak Cheikh Amadou Bachir Cheikh Bachir yi yëpp bàyyee leen Cheikh Moustapha xeebuñu ko. ñu xam ne seen tut tànk boobu mu leen bàyyee ci saayir bu ci kanamee foo dem da nga fa fekk tut tànk te ñoom kenn du leen gën ab tut tànk te bu yàggee mu fekk si leen ci ay at ci saahir ndax fi mat a jaarale ci fu ñuy jaarale koo xam ne dañ koy liggéeyloo ngir yàlla rawatina ci liggéey bi sëñ Tuubaa bu màgg bi sëñ Bassirou jaarale na fa Cheikh Mamadou Moustapha ba tax man ñëpp jaayanteeg moom ñu nit bi ñu gënee àdduna ñu xiirtal ñu ci moom ba lépp lu nekkoon ci ñoom ak seen bëgg ñu fas yéene dénku ñu ko ñu doxal leen ko Cheikh Moustapha itam téyel leen dénkaan loolu muy wëllëre wu rëy woo xam ne sëñ Tuubaa rek a tax ngir yàlla waaw mu sàmm ko sàmm goo xam ne waxuma ne amul ñu koy def de waaye néew na ñu ko mënee ni mu ko mënee moom Cheikh Moustapha néew na itam ñu ko defee ni mu ko defee moom Cheikh Moustapha waaw ndax moom képp ku jaar ci loxoom wala nga daan jox fi moom di dem da nga yëg loo xam ne ci ab jotaayam képp nga ko mën a amee waaw jotaayam nag su ma ko waxee moo law ba na gën waaw ndax Cheikh Moussa mii nga xam ne moom laa wax kàddu cant yooyu yii ngërëmal Cheikh Moustapha li mu am lépp Cheikh Moussa la ko jox baatinam ak zaahiram lépp moom la ko jox damaa jàpp ne kum ci séddut doo séddu ndax moom la wóolu ci liggéey bi kon ñooy itam buñ dee ay gor tey ay taalibe lim defaloon Cheikh Moustapha te àndoon koog ñun te ñu gis ko mës sa àndi ko ñun duñ def lenn lu dul bàyyee ko suñu bopp fu ko neex jëme waaw fu mu jëmee rek ñu jëm foofa fu mu dugal ñu tàbbi foofa fu mu ñëpp di jëmee rek ñu ànd ak moom loolu mooy kaddu cant yooyu ñun sëñ Tuubaa baax na lool tedd na lool waaye kaddu ngërëmuk Cheikh Moustapha wala kaddu ngërëmuk sëñ Moussa moom mi ñu booleel lee dañ cee barkeelu waaye li moom day li gën a wér waaw ndax moom la ñu booleel muy suñ buntu ci moom kon moom lu mu wax rek loolu day sar ci ñun loolee moo tax ma waxoon Cheikh Moustapha ne ko lim li muy baax ak li muy gën kaddu gi ma wax moom ak gënal ndax lu ma am dama ko war a bokk ak yow ndax dama laa yéene lépp te koy yéene lépp loo am da nga koy bokk ak moom loolu la ma wax dama laa yéene lépp te koy yéene lépp loo am da nga koy bokk ak moom moo tax ma jox la ko waaw kon lam ma yéene loola da cay lenn rek waaw la ca des ma ëpp loola waaw kon moo tax lam ma wax moom moo ma gënal lépp waaw loolu moo ma gënal lépp waaw loolu rek la. macha allah Moustapha yaa ko dégg noonu kon mu doon leeral yoo xamante ni yu am solo la te tamit mënuñ ko woon a bañ a ñàkk xam kon tamit mu jàngale aussi ak taalibe nan la war a mën a mel donc bu ko defee kon sëriñ bi ma jox la nga def rek lan nga ñuy dénk muy doon dernier kàddu tàggoo bu dul tàggatoo comme ni koy waxee ak ñi seetaan ci jàng teewe yëpp yan kàddu ngay dénk taalibe yi. waaw kàddu yi de moom man baaxoo ma di wax ci sax li ci ëpp daanaka ñu koy def ñëpp dañ may bett rek ndax damaa ñëmewul sama kilifa te ñaare loo wax mën na koo gis te man miinu ma ko yebbu ma ko ñëmewu ma ko te bëgguma wax loo xam ne bu ëllëgee bu ko déggee ne nangam moo tax samay kàddu ci moom lay tàmbalee ci moom lay yem mooy nit ñëpp ñu fas yéene jaayante xam ne dara nekku fi lu dul sëriñ bi kenn ku ci ne buntu bam la ca booleel nga bañ nga fonk ko te téye ko te xam ne booy dégg murid saadix boo ko fa déggee buntu boo demati ñu nangul la ko ubbil la ko nga jàll waaye boo ko déggee feneen fu dul fa la sëñ bi booleel da ngay xam ne ab jay la ndax la nga fa jëf ba dégg ko boo jëfoon genn wàll gi ci sa bunt da nga ko dégg te foofu lay ëpp barke waaw bari na ci sama maas ki nag
ñoo xam ne loolu nga doon junj léegi muy ay daayira ak ay xeet yooyu dañ koy gën a fonk ci seen kilifa naan ca daayira balaa bokk lañ am lépp ñu def ko fa te foofa dañ fay tàggatoo di fa fàttalante suñ Pastef ñun donga yu daje nga xam ne buñ fa dajee ngir bañ suñ Pastef rëcc ñu di fa fàttalante suñ Pastef nañ fay def nag di tàngal suñu café di naan ak di jàng suñu xasida loolu moo ñuy téyel suñ Pastef ñuy waxtaan ci suñu taalibe ba ku dem ci sab naanu wala sab rawtu mën a xam nooy def ba raw mën a xam nooy def it ba duy loolee mooy daayira yii waaye liggéey dëgg-dëgg nag ak pas-pas maa ngi dénk ñëpp di ko dénk sama bopp ku ci ne sa jëmm ak sa alal ak sa jëf na nga ko def te fa nga ko war a jëfe boo ko fa defee loo fa dégg muy dëgg boo ko defee feneen boo ko fa déggee ak kooka lu mu baax ak lu mu kawe ab jay nga dégg waaye déggoo lay dëgg def lu baax nag baax na waaye def la gën moo gën te def la gën mooy def la war te def fa nga war a defee loolu mooy def la war yàlla nañ ko sëñ Tuubaa dimbalee ci barkeb Cheikh Moussa Ndiaye jërëjëf tabarkalla. macha allah kon mbokki internet yi mbokki Jàngat TV mbokki ñu ngi leen di kontaan yéen a ko dégg noonu koo koy Serigne Bachir Lo donc doon koo xamante ni it dongo bu am solo boo xamante ni taxawaayam ñun ñëpp tey gis nañ ko ak aussi Pastef beeg ñi mu àndal yaakaar naa ni kii nañu soññ nañu bu baax a baax ci wàllu taalibe ak tamit naka la ñuy def ba maanaam gën a mën a jëriñu ci Serigne Touba kon ñu ngi koy ñaanal baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér vraiment kon Moustapha Diop la woon moo doon suñu réalisateur dinañ leen jox dox daje ci kanam tuuti rek ci kanam ndax nee naa lépp lu tukkee ci màggalu édition 2024 bi lu bari da ngeen ko xam fii ci seen bii di Jàngat TV kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah rabbi. Baay Serigne Moussa Nawel jërëjëf sant nañu ko wér kon ku ma waxoon fukki fan yi Serigne Moussa ma ñëw teg ko muy waxtaan ma jub ko di ko siyaare Serigne Moussa man ma dégg ko mu wax ne Bassirou na moom dara yow xam ne ko Serigne Moussa defoon gis ko def Serigne Moussa bëggoon na ma tudd ko yàlla nañ ci sof muy doltal yi ba ku bëgg a sof doo am fu mu ko teg yow mu leen koy sant sa baay bàyyi yow mënoo ku ñuy àndal di ku ñuy àndal di ko sant di ko santre la nu bàyyee sëñ Moussa Nawel jërëjëf yàlla nañ fi yàgg te kon Bassirou Lo santal nga xam saxal ci sakku ay ngërëm boo xal ci mbalkaam tey defam moom Cheikh Moussa Bassirou sant war na la yow Cheikh Bassirou Lo Serigne Moussa Nawel mi jox ko sa lépp ba mu jeex sa dund di sax
di gën a neex ngay xeewu tey xeewu di feex Bassirou sant war na la jërëjëf Serigne Moussa Nabi jërëjëf Cheikh Moustapha Bassirou yow Cheikh Bassirou Lo bégal nga topp ko bégal foo mën a jaar ami ndimbal yàlla borom bee ko cëral moom Cheikh Moussa Serigne Moussa la kenn la yow Cheikh Bassirou Lo fexeel ba loo yor jox ko fexeel ba loo yor jox ko soo ko defee doo rëccu ko yëg nga ne buur sedd na ko Bassirou sant war na la kon yow Cheikh Bassirou Lo neer yi riir jëmal ca kaw lank la lank bul taxaw fexeel a jot nga jëf ba raw sant la sant war na la yow Cheikh Bassirou Lo li yàlla yor du ko maye yàlla borom bi du jaye ku bëgg a yor mbir moo téye jox ko sa lépp war na la yow Cheikh Bassirou Lo bul geestu mukk sa gannaaw sa yitte yow na gën a gaaw ka war fafal naaw ma ne waaw noonu yi la yoon wi wenn la yow Cheikh Bassirou Lo say bokk am nañu ngërëm ñu jiitoon laa wax de man amu mbokk ku dul kuy liggéeyal seen Bamba loolu nga ma xamal loolu nga ma ci foofu nga ma jaaral ku dul kuy liggéey ma waxoon ne koo bokkul Pastef bokkutoo moom dara li nga ma dimbalee ci Pastef ku ma ko bokkul ci yow bokkuma ak moom dara kon yow Cheikh Bassirou Lo say bokk am nañu ngërëm am nañu pas-pas lakk com ba am ca Bamba la ñu am royal ci ñoom ñu sedd la yow Cheikh Bassirou Lo sa bokk yëpp a xëy dabe jëfal bi duuni riyadi murid nga saadik bu tabe yëpp sa pas-pas war na la yow Cheikh Bassirou Lo ki nga lëngool ku mu lëngool ubbi gëtam ne jàkk xool war na ko jëf bàyyi xufuul Bassir santal ne war na la yow Cheikh Bassirou Lo dalaa teral moom Cheikh Moussa yaag ñu nga am faggul la yoon na ngir ma jëm rutil la tooli njariñam sant ba dee yow war na la yow Cheikh Bassirou Lo say cër na sax ci sant yow lammiñ wa fap di wax ca kaw jar na ko moo ko def ci yow soo ko santul gorewu la moom Cheikh Moussa Nawel dalaa lexal yow ba nga suur géeju cantam kon nang ca nuur saxal ci sant mooy li wóor ku fi santul ñu serbu la yow Cheikh Bassirou Lo kamaatu diin ku daan la wax arab ba kee ka mën a cax Serigne Moussa lii ñu ko jox daa jënd loola garmi la Serigne Moussa Nawel négul ba tey muy door a jóg Cheikh Moussa Nawel négul ba tey muy door a jóg démb la jëf daa ma ta jag démb la jëf daa ma sa jag am na ngërëm tey ak ëllëg ku ko sutoon jéggi na la Serigne Moussa Nawel barke ba bàyyi ba amee woon moom la ko jox ko kam bu woon ci parce que la am de yu sew yi taxu laa jóg de waaw ñun ñii ku ci yaakaar loolu lu dul la liggéeyee du ca jot dara dimbalee nu ko nag ñu liggéeyal ko barke ba bàyyi ba amee woon moom la ko jox ko kam bu woon xawli xaqun laa zunuun fii xasal ku dëgg la Serigne Moussa Nawel jikkoy Omar Dia moom la yor lakk na démb ngeen di cër kum taf li aw lor bi la lor wallahi ndam na kenn la kon yow Cheikh Bassirou Lo dal ko te dal ko bu mu la raw bul nangu kenn féete la kaw ci ay fereem dawala daw pour gëstu mukk noonu la yow Cheikh Bassirou Lo bul toqi yow bul yoxi imshi ilayhi fattaqi rabbal anami fartaqi taajal sa nag mu dolli la yow Cheikh Bassirou Lo yëpp nga fi moom Cheikh Moussa wutoo leneen sakku wuloo daray keneen am naa ci yi nga wax yaqiin doonay dafaa gërëm na la yow Cheikh Bassirou Lo nangul ñu teg la ab dofam nangul ñu jàppee la xajam nangul ñu def la aw fasam fu mu jëm nga laab la yóbbu la yow Cheikh Bassirou Lo nangul di Cheikh Ibra Fall ci kanamam damay misaal Cheikh Ibra Fall kookay Kamal ku mel ni moom buur bindu la yow Cheikh Bassirou Lo nangul di Cheikh Ibra Fall ci kanamam damay misaal ne Ibra Fall kookay Kamal ku mel ni moom buur bindu la yow Cheikh Bassirou Lo moom Cheikh Moussa bi nangul ñu xas la ci bëggam nangul ñu rey la ca naam fexeel ba doo jóg cim xelam suñu amee lëf taw la yow Cheikh Bassirou Lo moom Cheikh Moussa bi
fexeel su téenee di xalaat ci yow mu doon ay xasanaat fexeel mu dolli say silaat ku faj Moussa qad uzila yow Cheikh Bassirou Lo moom Cheikh Moussa Nawel bi bàyyi bu baax baa la fagoon teg fi wetam dala bëggoon defoon la noon ab cër la woon te alam bi ñëw xettali la moom waxoon ca tiit ne ma man lu ma am lu ne yéene naa la ko lu ma am lu ne yéene naa la ko moo tax mu fàggul ma la Mbàkke ne ma tamit loo boo ko amee te yéene ko lépp loo am da nga koy bokk ak moom yëkkati mbindum Sëñ Tuubaa jox ma ne ma joxuma ko kenn jox ma ko dama barkeeloo ko dama laa yéene lépp te nit loo ko yéene boo ànd ak moom loo ko yéene da nga koy bokk ak moom waaye lépp yaa ma ko ëppal ba ma ko joxee ba noppi damaa wax sëñ Moussa ne ko nee ko li mu ngi baax baax kaddu gi moo wax moom ak gënal ak jëmmam ji moom rek laay xool moom rek laa bëgg soxlu ma leneen yow rek laay xool bëgguma dara kon yow Cheikh Bassirou Lo jox ko sa lépp pas-pas bi moom la la teyal ngir nag ñu sikk kun nabil jox ko sa lépp luy fatil bu mu des yow jëriñ na la yow Cheikh Bassirou Lo man ñaan moom Cheikh Moussa ba buy damu ëllëg mu ànd koog moom ku ne yëg mayam yu rëy yi mu di sat ci Moustapha kul xalqa la kon yow Cheikh Bassirou Lo Cheikh Moustapha la xëy defar fabal turam wa di zikkar na jërëjëf ji sax di sar ba asamaan mu yéege la yow Cheikh Bassirou Lo moom Cheikh Moustapha du teg loxoom ku mu wóolul du jox mbiram ku dëgguwul Cheikh Moustapha Bassirou damaa wax ne du teg loxoom ku mu wóolul du jox mbiram ku dëgguwul ku mu mës a jëf loo xeebuwul sant la sant war na la moom Cheikh Moustapha kokam da koy nar gan ci mbaax du jëf ba yokkat du ne xaax kokam du des bañ di ko ñaax Bassirou Njañ yéege na la kon yow Cheikh Bassirou Lo toppal ci Cheikh Moussa bii bul wuta xam moyal ci mbig cëm jëm ca kaw defal kat yiw ci moom baraw soo ko defee mu tàll la yow Cheikh Bassirou Lo la in shakartum ku ca sax bu yàlla may la gën a dox Bassirou sax ci bu ko rax nasihatoo ngi noonu la li tax ma sant ma ko xam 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 dama siggil maar lu ma am dama siggil maar lu ma am sagal ma lool ma dib la raam sagal ma lool ma dib la raam kii ma gisee kii la ma taqaam kii ma gisee la ma taqaam adduna léppam yëgal adduna léppam yëgal moom laa ko jëndee ci matal moom laa ko jëndee ci matal defal ko mooy li ma soxal defal ko mooy li ma soxal danaa ci sax saaxi yëgal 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 defal sa bopp fi kuramam defal sa bopp fi kuramam ndem bëgg nga xëy am ngërëm ndem bëgg nga xëy am ngërëm dooma di baay yi nan ko xaar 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 damay tuxus ci ak lëndëm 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 sukran jasilan yay borom sukran jasilan yay borom sukran jasilan yay borom sukran jasilan yay borom gëwël bi jaajëf taxawal gëwël bi jaajëf taxawal gëwël bi jaajëf taxawal gëwël bi jaajëf taxawal likal milam doo ko yaxal likal milam doo ko yaxal saw lammiñ du ko melal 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 fexe la doon borom himma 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 Moustapha Bassirou bàyyi Serigne Moussa Nawel jërëjëf
Musa